là si tu es un homme génnal xali kii damay xaar mu génn ci suuf génne tey su ma ko kurpañee su ma koy rëq muy dee hey eweleke koy kurpañew xaali mi fu mu jëm lu tax ngay fëgg buntu kër gi sax yow glace laay jënd glace da ngeen di jaay glace ah papa kii ma mbéj noppil Saliou laajuma la kii mbéju la danga jaawale kon yaay papay xale bi xale bu réew bi taxawal duma papam de xaw ma ko xamaanuma si mbedd bi lañ de xam nga maat yow ñoo fi des du xam nga ne ñi nga àndaloon dem nañ bàyyi la fi waaye moo tax na nga war a xam ni xaw ma leen nee naa la si mbedd bi laa daje ak ñoom mais kon lan moo tax xale bi indi la sama kër grand xoolal defal ndànk mën naa la expliquer waxal li ngay wax gaaw gis nga booy bi damaa daje ak moom si bopp koñ bi laaj ko fuy jaay glace mu ne ma nañ dem ma wan la kër gi barki sëñ nga ci faal loolu moo ma indi sa kër glace laa doon jënd yow góor gi yow mën nga wane xamoo xale bi ak seen bopp yi ni mu nduróowee nii nuroo jàmm seen ndal yu ngande yi booy bi boppam bii di mel ni carte Sénégal avec le fleuve Gambie à l'intérieur yow paa bu ñeme yàlla nga doo wax dëgg attention jeune homme sànq ba tey maa ngi lay neexal nag maa ngi bëgg sa si miir bi de fais attention je suis un ancien combattant j'ai fait les 2 guerres moi ka ngay wax mais bien sûr ragaluma la de way sama nday génn leen waay góor gi wàccal tali bi waay jàpp leen ko balaa mu ma rey dina ma rey taxawal daf maa bëgg a mbéjaat xaali ubbil buntu kër gi xaali foo jëm dafa yaa doo taxaw taxawal ma taxaw nga rey ma génn leen su ma jàppee rek ma dee ba ma jat bu ma leen jàppee rek fu mu jaar ci sama koy jàpp di ko rey ku xam Souloukhou fu muy mujjee ponkal bi wax ko ci commentaire yi ku ko trouvé vidéo prochaine sa tur la ñuy épinglé ci commentaire yi ñëpp di ko gis. moo waay yow Souloukhou kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Souloukhou yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Souloukhou di coloré Souloukhou di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. moi je veux colorier le Tiaya de Souloukhou. yow Tiaya Souloukhou nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Souloukhou numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi yéex ñàkk la daw leen